wa yukrahu def na sib nag ci julli liltifaatu séentoo suñ ko firee gestoo yemul ci wañ sa loos dong kon boo nee séentoo nag moo xam wañ nga la loos wala wañoo ko dangaa xool fu passé fi ngay sujjóot ñu sib ko fi salaati ci julli wa taamidul aynayn ak gëmb ñaari bët sib nañu ko ndegam du dangaa xam ne boo gëmmul rek di xool lu araam bu boobaa gëmm gi war na wal basmalatu wax bismillahi arrahmani irrahim wa taawudi ak aoudu billahi min asheytan rajim fil faridati ci julli farata loolu it sib nañu ko wa yajuusu wa yajuusu zaani yooyu yaar danañu dagan bismillahi arrahmani irrahim aoudu billahi min asheytan rajim fi nafli ci julli naafila wal wuquufu ak taxaw ala rijlin waxidatin ci benn tànk yëkkati benn ba sib nañu ko ci julli illa an yatuula qiyaamuhu waxtaaja ila al iraaxa lu dul bu taxawaay bi yàggee ba benn tànk bi toqi na mu aajo noppal ko bu boobaa li nga koy dindee coos ko taxawee benn dootuñu ko sib kemta laayal loo noppaloo waqtiraanu rijlayhi ak dendale ñaari tànkam yemale leen képp kal masfuut mel ni ku ñu tënk looloo sib nañu ko wa jaalu dirhamin defub dërëm aw gayrihi wala lu dul dërëm lu mu doon fi famihi ci biir gémiñam te nekk ci julli gi looloo sib nañu ko